xaaj bu njëkk bi bindi sëñ bi la ñuy jàng mu di ñu yee ngir ñu farlu ci sunu jamono ak lii ñu nekk di ci nab nabi muy taalibe gi benn wasaaya boo ci dégg rek mën na laa yóbbu fu sori dem teewlu nga ko kon dégg nañ benn wasaaya tey buñ ca noppee itam sëñ bi ci boppam moo ne yéen murid yi seen baay saaba yi ñooy seen baay ci diine waaw loolu nag jàpp nañ ne junjub sëñ Tuubaa la ngir ñu jàngi dundik saa yi ndax baay kat royukaay la sa baay da nga ko war a roy kon nag boo xamul sa baay mooy kan doo ko mën a roy moo tax jàngaleem sëñ Tuubaa benn baat la lay wax rek boo ko déggee sa dund gépp mën nga ko cee jeexal te du jeex mu ne yéen murid yi saaba yi ñooy seen baay ci diine kon nag nañu gëstu suñu baay yooyu ba xam fu nu jaaroon xam ne mooy taalibe yi ma ngi toppoon sëñ bi rek kenn ku ne li ko sëñ Seydou waxee boo ci amee benn axlaaq ci ñoom rek mën na laa jàlle kon nag ñu ñëwaat ci keneen ci ñoom rek xam nga ni ma ko baaxoo waxee ku ñu wax rek ngeen ne kii daal moom moo dàqati kii ñuy bëgg a waxtaane tey nag moom itam ku neex la rek koo xam ne daal mën naa ne am na lu kenn amul waaw te man lii kii mal gi sax mooy li mu am sax daa bokk ak liñ doon jàng léegi loolu itam beneen kéemaan la bu ci def nga xam ne daal sëñ Tuubaa daal dafa wax ne su ngeen bëggee xam li ma leen di wax sax da ngeen di xam saaba yi rek ndax bi ñuy wax léegi ci julli ak teewlu ko ni mu jafee ak it li ñu mujje muy ixlaas mooy jëf te yàlla tax bi mu jafee jàngoon nañu hadiisu Mahas ibnu Jabal ba léegi nag kii ñuy waxtaane tey première ngënee la mooy yàlla nee na moom li muy jëf maa tax bu yemoon foofu rek mu doy sëkk ah jàng nañ fi juróom-ñaari nit ñoo xam ne ku ci ne jëf na jëf joo xam ne malaaka yi nit ñi ci suuf dañ koy yéem malaaka yi di ko yéem mu dem ba asamaan ñu gis ci benn def rek dóor ko mu daan keneen ñëw bëtt asamaan su ñëg si dem ba ci ñaareel ba ñu dóor ko mu daan ba ci juróom-ñaareel ba ñoom ñëpp kenn jàll juróom-ñetteel ma nag ñu foog ne moom mooy jàll mu dem moom ba romb juróom-ñaari malaaka yépp dem ba ci kanam suñu borom ne jàll kon def te yàlla tax ndekki muy li gën a jafe kii ñu waxtaane nag moom yàlla moom ci boppam moo ne moom li muy def maa tax ah kon darajaam doy na foofu yemu ca nag moom mooy sëriñ bi njëkk samp daara di jàngale ci saaba yi daara yi alxuraan kii ñu bëgg a waxtaane moom moo ko njëkk samp te yonent bi ko sampal waaye li ci gën a yéeme mooy ay taalibeem xam nga kan la Sahid ibnu Sayd bi nga xam ne ci asratal mubashirina bil janna la bokk sëriñ boo xam ne ay taalibeem ñu bëgg ñu wër ne seen àjjana wóor na ca la bokk kooku it beneen daraja bu lay sëkk yemu ca waaye yonent bi ci boppam moo ne yàllaa ko ne kii ñuy waxtaane su ñëwatee moom ñu àndal na nga jóg nuyu ko moo tax yonent bi bu waaju masaa ñëw day ñëw lal malaanam nekk toog leen fii yéen ñi masaa borom sant ne naa takkoog yéen koo xam ne boo ñëwee yonent bay jóg du ci yem mu sumi mu bëm laal nga toog boobu daraja doy na sëkk moom itam yëpp ca loola nag waaye dañ ko bi ñuy sonal nit ñi ci lislaam dañ koo sonal moom sonal boo xam ne kenn fa mooy lan mooy ginnaawam gi yàpp amatuti lépp ay yax la ndax dañ koo teg ci taal lakk ko ba dara fayul sawara wi lu dul yàppam ak gereesam te noonu la dunde ba lim faatu bi wuy ji boromam ginnaaw gi amatul yàpp ay yax kese ci nekk kon nag mën naa ne lépp luy ngeen rek dajale na ko moom la ñuy mbugal ci lislaam di ko mbugal ba yonent bi ñaanal ko ñaan goo xam ne da koo ñaan rek ñaan nga nangu ci saa si loolu moo tax thème bi ñuy ubbee li nga xam ne mooy bësam tey mooy allahumma ansur Xabbaab ibnu Arat loolu mooy titre bi yàlla yal na nga dimbali sama saaba bii ñuy wax Xabbaab ibnu Arat radiyallahu taala anhu kooku la ñu war a waxtaane Xabbaab ibnu Arat
من حين بحث النبي صلى الله عليه وسلم كان خباب ابن عرب من أوائل الذين آمنوا بهذا الدين الجديد، فقد كان سادس ستة في الإسلام، ولقد آثر من أسلم أن يخفي إسلامه عن الناس حتى لا يتحرج لأذى إلا سبحة، وهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر الصديق وصهيب بن سنان وبلال بن رباح وسمية أم عمار بن ياسر وعمار بن ياسر وخباب بن عرب. bi ñu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam kii ñuy waxtaane tey muy Xabbaab ibnu Arat bokk ni ci njëkk dugg ci diine ju bees ji. moom yooyu woon ne ci njëkk dugg la bokk mooy sixième classe la jël, juróom ak njëkk dugg ci diine ji mu ñëw nekk seen sixième. bi mu nekkee ci biir diine ji ñu bëri biñ ci duggee dañ doon nëbb seenu dugg ci lislaam ba mu des juróom-ñaar, ndax li tax ñu doon ko nëbb mooy bu ko feeñal dañ lay dóor wala ñu gaañ la. moom nag daa bokkoon ci ñi doon feeñal moom nañ dóor nañ def lu leen neex waaye damay feeñal. juróom-ñaar yi doon feeñal seen ngëm kenn ka mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom mi woote ak Abu Bakr Siddiq ak ku ñuy wax Suhayb ibn Sinan ak Bilal ibnu Rabah ak Sumayyata ummu Ammar moo xam ne mooy yaayi Ammar ibnu Yasir ak Ammar ci boppam ak waa ji ñuy waxtaane muy Xabbaab ibnu Arat. mu ne nag ñooñu doon feeñal seen ngëm te raguñu ku leen lor bu dee yonent bi fa amma rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fa manahahu llahu bi hammihi abi talib wa amma abu bakr fa manahahu llahu bi qawmihi waaye wa amma al axarun fa albasuhum ardaa al hadid summa saharahum fi shams wa sammaahum suu al azab. ñoom juróom-ñaar ñi ci des ñoom maanaam ñaar ñi ci des ku ci ne am nga ku lay aar, ndax bu dee yonent bi abi talib moo ko doon aar ba kenn mënatu koo lor, bu dee Abu Bakar aw nitam ñoo ko doon lor, waaye ñii ci def ñoom dañoo amul kenn ku leen aar. ñoom moom dañ leen daan yeew ci ay ceeni weñ, solal leen ay mbubbi weñ, yóbbu leen ci naaj wi ñu nekk ci jant ba mu weñ naaj wi tàngi seen kaw ñu di leen laalal mbugal mu méttee métti. wa laqad kaana Xabbaab ibnu Arat min ashrafi al arab wa asaabahu sabiyun fi l jahiliyati wastarathu imraatan tudha ummu Anmar wa kaana saanihan lissuyuf waddurux wa kaana lahu kiirun yaxma fihi alhadid wa lamma alimat ummu Anmar bi islamihi kaana taxmil hadida fi lkiir wa tukwi bihi rasahu li tajbarahu ala kufri fa yaaba illa sabata ala aliman wa kullama raat minhu sabata wa israara saadat fi izaihi. moom Xabbaab ibnu Arat bi ci ñi gaa yi ñi gën a tedd arab yi gën a tedd la bokkoon njëkk ñu koy jàpp-jàmm, waaye dëkkam ba mu nekk moom la ay nit songu comme ni ñu daan def toj dëkk ba jàpp ko muy jaam ñu jaayi ko. biñ ko jaayee nag yàlla dogal ñu jaay ko jigéen ju ñuy wax ummu Anmar. moom ab Xabbaab nag da doon liggéey ay jaasi, maanaam tëgg la woon boo xam ne mën naa liggéey ay jaasi ak mbubbi koŋ. bi ummu Anmar bi mu déggee ne dafa tuub dugg ci diine ju bees di ummu Anmar da ko daan mbugal mu metti, mooy mbuusi tëgg yooyu ñuy uppee taal yi moom la amoon muy kiir. moom ummu Anmar mu di ko ñaase Xabbaab ibnu Arat, da koy tàngal ba weñ gi tàng ba xong coy mu di ko ñaase ngir bëgg koo forcer ngir mu génn ci diineem ji, waaye day lànk gën a sax ci gëm. loolu am na luñ ci war a jànge ci li Sëñ Tuubaa wax ne yéen murid yi saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. luñ ko gën a mbugal nee na muy gën a sax, lu muy gën a saxit sangam bi ko jënd di ko gën a mbugal. mu ne fa sahaba Xabbaab ila alkahbati yawman fa wajada rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam muttaki'an ala burdatin lahu fi zilli kaaba fa qaala lahu ya rasulallahi ala tastansiru lana fa jalasa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa qad ihmarra wajhuhu
وقال قد كان في من قبلكم يوخس رجل فيحرف له في الأرض ثم يجيء بمنشار فيجعل فوق رأسه ما يصرفه عن دينه ويمسط بأمسات الحديد ما دون لحمه من عزام وعصب ما يصرفه عن دينه وليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخشى إلا الله عز وجل وذئب على غنمه ولكنكم تستهجلون mbugal yi bi mu méttee ba tar ci moom dafa mës a dem moom Xabbaab mi fekk yonent bi ci wetu kaaba gi mu sóonu nii sol benn burdu ne mu ñëw ne ko yonente ay yaa rasulillahi moo doonu sàkkul ndimbal nag mbugal yi metti na di nee na nag mu ko wax rek yonent bi mer ba kanam gi xonq dafa sóonoon warente ne bërit toog ne monte de ñi leen fi jiitu woon daanañ fag nit gas ko ci suuf ba mu des ndiggam kese ñu dem jëli ab si teg ko ci boppam di ko si ba jëmm jëf ñaari ñaar waaye du ko tax a génn ci diinam daanañ fag jartu weñ tàngal ko ba mu tàng di ko diri ci bopp kenn ci ñoom ba yax ba ak sidit yi di feeñ waaye du ko tax a génn ci diinam maa ngi giñ ci yàlla ne diine ji yàlla dana ko motal ba nit jóge dëkk bu ñuy wax Sanhaa dem ba Hadramawt du laxal du ragal lenn lu dul yàlla wala boog ak tilli ci ay gàttam rek waaye da ngeen a yàkkam ci waaw keroog bi mu jàmbatee yonent bi tooñ yi ñu koy tooñ ak mbugal yi ñu koy mbugal noonu la yonent bi wax dafa tàng jër xam ne ñi leen jiitu woon am na ñu leen def lu gën a metti li ñu leen def te loolu Sëñ Tuubaa wax na ko mag ñi fii buñ mësaa ñëw di ko jàmbat dóor yi ñu leen doon dóor seen soxla yi ñu doon nangu dañu war ngeen a rus loolu yéen ñi ngeen dong ci diine daanañ leen def lu ëpp lii daal di nettali yo addis bi bëri na lu ko sëñ bi daan wax mag ñi nee na waaye da ngeen a gaawantu moom yonent bi da ngeen a yàkkamti waaye léegi affaire yi baax mu ne wa yasburu Xabbaab ala al aza allazi zaada ala haddi ihtimali faqad kaana al mushrikuuna yazhabuuna ila ummi anmar yaxmuuna al xijaara fi l kiidi xata taxmarra suma yasrifuuna suma yasrifuuna al arda biha wa yujarjiruuna Xabbaab ibnu Arat alayha mu ne fa maa yutfihu illa lahma sahrihi wa shahmahu daanañu dem ñoom yéefar yi ca ummu anmar mi ko moom Xabbaab ne ko aal ñu ko bu leen ko joxee ñu tàngal suuf ba mu tàng ay xali sawara mais buñ ko tàngalee ci fuur boobu mu doon defee jaas yi nee na daal di ko ci jaaxaanal tëral ko ci ginnaaw bi nee na day dem ba lépp fay te dara fay ko lu dul sama yàpp ak sama geres mu ne wa yamuru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawman fa wajadahu waqad awsaqahu ummu anmar bi salasil wa waqafat ala rasihi takwihi bi hadidin almahmiyi wa huwa yaqulu la ilaha illa allah la ilaha illa allah fa raqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lahu wa rafa'a yadayhi ila as-sama' wa qala allahumma ansur Xabbaaban wa ma hiya illa ayyaman fa tusaabu ummu anmar bi daa'in fi rasiha wa sudaa'in tahwa minhu kama tahwa alkilaab wa tuhaaru fi ilaaji fi hilaaji daa'i wa yuhaaru maaha atibaahu qawmiha wala yajiduuna hilaajan laha illa an tukwa binnaari fi rasiha mu ne mës nañ koo jàpp Ummu Anmar tëral ko yeew ko ngir bëgg mu génn ci diine ji di tàngal ci ab paaka di ko ñaas ci bopp nee na yonent bi romb ko dëng-dëngiwut waaye moom mi ngi naan laa ilaha illa allah moom Xabbaab laa ilaha illa allah lu weñ gi metti lu ñaasi metti loolu la ko daan faje nee na ba mu ko defee xolu yonent bi ndeysaan daal di jeex nee na mu daal di koy yërëm deful lu dul moom yonent bi tàllal ñaar loxo muti asamaan rek ne yàlla yal na nga dimbali Xabbaab mi waaye gis nga ba mu ko waxee ay fan lañ ca teg Ummu Anmar mi ko doon def feebar dal ko feebar joo xam ne bu ko dalee day say ni xaj di say ñu seet luñ ko mën a faje kenn mënu koo faj moom ak ay doctoram yépp kenn rek a ci trouvé ne daal len daana ci mën a faj ñuy tàngal ak weñ di ko ñaas ci bopp bi loolu daal mu gis ne buñ ko defee rek mu daal di am jàmm mu ne fa tasabu bi nafsiha wa bi mahdi iradatiha ila Xabbaab
wa tadlubu minhu ay yuhmiyahu bi hadidin kama yukawihi fi rasiha wa yukawiha fi rasiha kama kaana takwihi bi ko loolu dalee moom mu Anmar ci boppam léegi mooy demal boppam ci Xabbaab ne ko ay Xabbaab dimbali ma jëlal weñ gi nga dugal ko ci sawari ba mu tàng nga tegal ma ko sama bopp bi ndax ma tane waaw ndax ma am jàmm nee na Xabbaab di ko defal nam ko doon defee moom kon ñaanu Rasulullah nga xam naa ne nangu na ko mu ne nag wa tuxtaqu Xabbaaban axiran wa yulxiquhu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi Sahidin ibnu Zayd zawjatu Fatimati bint al-Xattaab wa ahadu asharati al-mubashirina bil janna fa yusarikuhuma tahamahuma wa yuallimuhuma al-Qur'an wa yaqrawuhuma biñ nee ci loolu nag ba yàgg ñu goreel Xabbaab ibnu Arat biñ ko gorelee yonent bi da ko ne kaay ñëw dem ca ku ñuy wax Sahid ibnu Zayd mooy borom këru Fatimata bintu Xattaab bokk ak Omar ibnu Xattaab benn baay fekk dañoo tuub di nëbbu waaye xamuñu alxuraan mu ne Xabbaab demal comme yow amoo loo dunde ndax ñàkk boo demee di bokk ak ñoom la ñuy lekk te di leen jàngal alxuraan kon moom tax ñu ne mooy ki njëkk a jàngale alxuraan yor ay dongo te dongoom dongo bu rëy koo xam ne yonent bi ne ni kii àjjanaam wër ma mooy Sahid boobu mooy premier dongoom kon kooku itam daraja la ci moom mu ne wa yaxlamu Omar ibnu al-Xattaab bi islaami uxtihi wa zawjiha wa yashabu ilayhima wa qad imtalaa gayzan wa ghadaban wa yasmahu al-Qur'anu min Xabbaab wa yasrahu llahu sadrahu lil islam wa yaqulu dulluni ala Muhammad fa yukabbiru Xabbaab farahan wa yaqulu allahu akbar ya Umar arju llaha an takuna qad asabaka da'wata nabii sallallahu alayhi wa sallam faqad samihtuhu bil amsi yaqulu allahumma ayyid al-islam bi ahabbi rajulayni ilayk abi al-Hukam Hisham wa Umar ibn al-Khattab nee na bi mu tuubee nekk foofu di leen jàngal ba Sidna Omar booba tuubagul moom mu dégg ne sërëm boobu di Fatima dafa tuub moo jëkkëram fekk daal gàmbi jaasam ne xaaral ma ñëw rey Muhammad benn yoon affaire bi jeex kam taseel ne ko waaw yow bala ngaa rey Muhammad li jënti sa waa kër mu ne ko sama waa kër gën mu ne ko sa mbokk mi nga bokkal benn bàyyi muy Fatima tuub na moom jëkkëram demal lijjanti loolu doog lijjanti yonent bi mu daal di dëpp gàmbi jaasim ñëw ba mu fëggee rek ñëpp dañoo daw ne tey ñu dee mu ñëw ne ana li ma déggoon ngeen di jàng ñu ne ko jànguñu dara déggoo dara mu ne ah kay da ngeen may fontoo daal di pes jigéenam boobu di Fatima jëbi daal di naaj ba jëbi naajee nag ndeysaan xolu yërmande jàpp ko mu ne man sax ana li ngeen doon jàng te ngeen ma ko wan man defe naa sax dinaa tuub fekk bi ko Xabbaab déggee rek moom daa daw làqatu ji bala mu ko rek waaye ba mu waxee loolu rek Xabbaab daal di génn bi mu génnee daal di koy jàngal tuuti ay aaya rek aaya yi ne caax ci xolu Seydina Omar mu ne tegtal leen ma fu Muhammad nekk Xabbaab ne allahu akbar billahi yow Omar man yaakaar naa ne ñaan gi yonent bi doon ñaan boo demee yow la taseel yaa am sens mu ne ko lu tax mu ne démb rek dama koo dégg mu naan yàlla nga dëgëral sama diine ji ci ki nga gën a bëgg ci ñaar ñii muy xam Omar ibn Asiam di Abu Jahlin ak Omar ibn al-Khattab ginnaaw nag dégg naa nga wax lii boo demee yow yaa moom ñaan nga kon kii ci njàngum alxuraanam ci la l'islam duggee ci xolu Seydina Omar kon loolu itam beneen dara la ci moom daraja la ci moom mu ne wa tamdil ayaamu wa yuhaajiru Xabbaab ibnu Arat ila al madina al munawwara wa yashabu min ahli suffati wa hum al muhajiruna fuqara alladhina kanu yajlisuna fi masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la hamma lahum illa hifz al quran wa tartilahu wa salata maha nabi sallallahu alayhi wa sallam wa khuruju maha wa yanzilu jibrilu al amin bi wahyi min as sama fa qala wasbir nafsaka maha alladhina yad'una rabbahum bil khadawati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya ñuy wéy ci loolu ba mu dem bokk ci ñi gàddaay dem Madina bi mu demee Madina yàlla dogal mu bokk ci ahlu suffa mooy ñan mooy ñi nga xam ne bi ñuy jógee Màkka ñoom di ñëw dara lañu amul ñii ay jaam lañu ñii ay ñu néew doole lañu yoruñu dara bañ demee ñëpp am fu ñu dal waaye ñoom amuñu fu ñu dal yonent bi ne nañ leen bàyyi ñuy fanaan ci jàkka ji nga xam ne jàkka ji benn partie bi la ñu mbaar benn partie bi kenn mbaar ko ba ñu mbaar ñoom te la doon fanaan moo tax ñu di leen wooye ahlu suffa nag waa ji ñuy waxtaane tey moom ca la bokkoon
ahlu sufa lu joon seen métier ñooy waa daara kaamil ci njaareem amuñu benn yitte bu dul mokkal alxuraan ak jàngalante ko ak julli ànd ak yonent bi ci jàkka ji nga xam ne benn waxtu den raw ak fu yonent bi génn ñu génn topp ko amuñu beneen métier. ba mu ko defee rek sidna yàlla yebal sidna Jibril mu ne cëpp indi aaya lu mu ko wax ne ko wasbir nafsaka ma'a allaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaawati wal ashiyyi ne ko yonent bi na nga daanal tanti sa bakkan te ànd ak sa saaba yii nga xam ne dañuy jaamu seen borom suba yi ak ngoon yi yuriiduuna wajhahu te jëmm yàlla képp lañ ci nam moo tax bi ñooy tàmbale ma ne kii yàlla moo ne li muy def moom la ci nam aaya ji moo wax ne ñoom jëmm yàlla tax ñuy def li ñuy def kon nag yonent bi bul tàqoo ñu mukk te it bu leen sa bët jéggi ngir nga bëgg a dem ci yéefar yu mag yi ak seen alal ju bëri ji nga bëgg ñu tuub ba nga jéggi du afaaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sa jàkka ji nee na loolu bu ko def mukk turidu zinatal hayaati dunya ngir bëgg a tuubloo ñi nga xam ne addunay kese la ñu loolu bu ko def kon nag kii yàlla ci boppam moo ne moom li muy def moo tax mu ne aaya ji bi mu wàccee wa yatahajjabu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam min hadha al amr wa yaxruju min hujratihi fa yara ahlu suffati xaakifiina ala qiraati ala qur'ani alkarim yatadaarasuunahu fa yansuru ilayhim wa yaqulu alhamdulillahi allazi jaala min ummati muhammad man umira muhammadin bi an yasbira nafsahu maahu bi aaya ji wàccee daa génn bi mu génnee xool ahlu suffati ni ñu nuure ci alxuraan ji di ko jàngal di ko jàngalante mu di leen xool ba mu yàgg mu ne ah man de maa ngi sant yàlla bi nga xam ne def na ci xeetu muhammad ñoo xam ne daa digal muhammad ne leen nan taxoog ñoom mu ne yàlla moom a digal ma taxoog ñoom wa kaana ba'da zalika kullama daxala alayhi xabaab wa ixwaanahu min ahli suffa yaxussu wa yabussu wajhahu wa yabsutu ridaahu li yajzu alayhi wa qaala ahlan bi man awsaani bihim rabbi nee na gannaaw bi loolu bi aaya ji wàccee saa bu xabaab duggatee yonent bi danaan bërit gàttandu leen ba pare daal di belli xal kanamam bét ba pare daal di summi mburdu bi mu soloon lalal leen ko ne toog leen fii yéen ñi nga xam ne maa ngi leen di ndokkal yéen ñi nga xam ne sama borom nee na ma moo ma digal ne mën naa taxaw yéen mu ne wala xad kaana xabaabu min abidi wal fuqaraai allazina istahsaha bihum almushrikuuna wa talabu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yasrifahum anhu wa aw an yaj'ala lahum yawman wa yawman lil aghniyaai wal ashraf wa asrafi alqawmi hatta yajlisu ilayhi wa yasmahuna minhu is la yaslihu lahum an yajlisuhum an aw yusawira baynahum fi lmajlisi fa nazala jibrilu wala tatrudi allazina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashiyyi yuriduna wajhahu ma alayka min hisabihim min shay wala min hisabika alayhim min shay fa tatrudahum fa takuna min az-zalimin wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din liyaqulu a haula'i manna Allahu alayhim min baynina alaysa Allahu bi a'lamu bish-shakirin nee na Xabbaab dafa bokkoon ci ñi nga xam ne way ñàkk lañu te waa Quraysin dañ leen doon ñaawal te di leen seexlu mushriki yi Màkka yi bëgguñu woon a jàkkaarloo ñoom ndax jàpp nañ ne ay jaam lañ te seen mbubb dafa woyof benn bis ñu ñëw ci yonent bi ne boo bëggee daal ñu ñëw ñun kilifay Màkka da ngay dàq sa gaay yii waaw gaay yi borom mbubb yu woyof yii kenn ak seen téemaay bii ñun mënuñoo ñëw di toog ak ñoom souvent nga dàq leen wala boog nga wutal leen bis bu ñuy ñëw ñun tam nga wutal ñu bis bu ñuy ñëw waaye ñun dayeeg sa gaay yi daal moom vraiment duñ ko mën waa Màkka ñoo doon wax loolu bañ ko waxee ba yonent bi di bëgg a d'accord rek aaya bi daal di wàccati jógee asamaan ne ko wala tatrudi allazina yad'una rabbahum bil ghadawati wal ashiyyi ne ko bu ko sax xalaat mukk ngay dàq gaay yi nga xam ne fuñ toll ñi ngi jaamu seen borom ci suba yi ak ci ngoon te yuriduna wajhahu li ñuy def lépp ci yàlla képp lañ ci nam maa alayka min hisaabika alayhim min shay yow buñ lay fay sa yoon nekku ci seen yoon nekku ci ñoom fa tatrudahum nga dem di leen dàq ndax gaay yi bëgg nga beral leen jataay nga tànk di leen dàq boo ko defee fa takoona min az-zalimin kon di nga bokk ci ñiy tooñ yow Muhammad mu ne yàlla nee na wa kasalika fatanna ba'dahum bi ba'd man yàlla nii laay doxale sama mbir dama leen di natt damay am ku ma woyofal mbubbam ba nga foog ne du dara fekk nag mooy xaritub yàlla am koo xam ne nag day yor ay yëre nekk ca kaw nga defee ne dara la fekk du dara nii laa leen di nattoo man sama borom man seen borom mu ne bu ko defee nit ñi naan haa'ulaa'i manna Allahu min baynina moom ñii mooy ñi am xiiwal ba njëkk ñu ci lii mënta nekk mu ne kay allahu ahlam waaw alaysa allahu bi ahlam bi shakirin
yàlla daa xamul ki nga xam ne bu ko defee xiiwal mu sant ko ba jaamu ko ak ki nga xam ne lu mu ko defee du tee mu bew da ngeen foog ne yàlla xamewulee aaya ji nii la wàccee daal dina yonent bu ko sa xel xalaat mukk ngay dàq gaa yi di indi yéefar yi yonent bi daal di bàyyi lool moo tax nag saa bu leen séerétee mu ne sa jaa allazina amano faqul salaamun aleykum da koo digal sax ne ko bu gaa yi yooyu ñëwatee yow ci sa bopp na nga jóg nuyu leen kon ñoom am nañ daraja lool te ñàkkoon lool néew doole lool waaye seen ngëm rëy lool loolu lu tax na sëñ Tuubaa lim ñuy junjut ne saa bay ñoon seen bàyyi lu ma ta bàyyi xel ci yëf yi la wa tamdil ayaamu wa yaxtalifu wala yaxtalifu xabaabu an xazwatin min xazawaati nabi sallallahu alayhi wa sallam shahida badran wa kaana fi man sabada fi xazwati uhud wa shahida al mushahida kullaha mu ne nii la xabaab wéyee mës a wuute benn xare ci xare yi yonent bi def alayhi salaatu wasalaam benn xare yëpp la teewe fekkee na badar te xam nga ne loolu itam ab daraja la waa badar ñoom dong la sa borom ne du leen neex def toppatuma leen dara te moom miñ ca la bokk ah yéemu ca nag keroog Uhud xam ngeen ne saabu yu bëri dañoo fakk seen mbubb daw wone ginnaaw moom mi bokk ca ña taxawoon dawut ca la bokk moom xabaab wa kaana fi man sabata fi xas wi Uhud te ña taxaw ba dawuñu war yonent bi bañ koo gaañ moom xabaab mii ci la bokkoon wa shahida kullal mashahid amul benn xeex bu ñu xeex ci yoonu lislaam te fekkewu ko ci bi yonent bi dund wa yantaxilu rasulu ila rafiqil ahla wa xabaab ala haadi bi fi yonent bi bàyyi ko itam xabaab fi la nekkoon moom yàlla dogal na gannaaw yonent bi ngi fi li mu fi nekke woon farisan bi nahaari rahiban bi layli bëccëgam yëpp da koy xeex ah guddi yëpp da koy naafil kon bu bëccëgee war fas di xare mooy métier bu guddee nag rahbaan lay doon maanaam ku fanaanee jàmm yàlla ni la bay def mu ne wa fii xilaafati abi bakrin sadiq suma fii xilaafati omar ibnul xattaab noonu la wéyee xare yi ñu def gannaaw yonent bi itam fu ñuy dem ànd na ca ci xalifa ak Ababacar ak xalifa ak Omar itam mu ne wa yaqulu Omar lahu yawman yaa xabaab kayfa yaqulu al-mushrikuuna yu'adhibunaka bi Makka lenn bi Seydina Omar nag waaw yow xabaab nag nekk li ma nag maanaam yéefari nun la daan mbugale ca bañ nekkee Makka mu ne fa kasafa xabaabu ala zahrihi wa yaqulu yaa amira al-muminin unsur ila zahrihi fa nasara Omar fa yata'ajjabu wa yandahisu wa qaala maa raaytu kal yawma zahra rajulin ba mu ubbee ginnaaw gi daal woon ko yonent bi woon ko Seydina Omar daal taf bëti daal di tiit ne ko laa man di ginnaaw nit gu mel ni mosuma koo gis booba lu tax moom ci xabaab ci boppam moo ne laqad uqiyat naaran wa suxiyat alayha wa suxitu alayha fa ma atfaha illa laxma zahri wa shahmahu boo xabaar lu la def nii mu ne benn bis dañ maa taalal ab taal xam nga ko ba mu yaañ ñeena ñu dëj ma ca jaaxaanal ma ca dara fayut taal ba lu dul sama yàpp yaram ak sama gerees moo tax ginnaaw gi amatul yàpp ay yax yu weex tàll ñooy feeñ bu ko wone kon kooku xam ngeen ne ku sonn la ci lislaam mu ne wa yamridu xabaab maradan shadidan wa yatulu bihi maradahu ayyaman wa shuhuran hatta annahu kaana yaqulu lawla anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam nahaa an nadhuwa bil mawti la daxawtu bihi li muy baax ak li muy teet da ngeen koy xool teewul benn bis dafa feebar bu métti feebar ba ànd ak moom ay fan ba mu yàgg mu def ay weer ak moom mu dem ba mu yàgg mu ne billaahi su ma déggutoon yonent bi ne bu leen ñaantee dinaa ñaantee ndax faatu ndax aw métti wa yadxulu alayhi ashaabahu yahuduunahu fa yajiduunahu yabki bukaan shadiidan wa yaquluuna lahu taridu ala ixwaanika alxawda fa yashtadda bukaa'uhu wa yaqulu wallahi ma abki jazaan min almawti aw hubban li dunya walakinakum zakartum ixwaani madaw walam yanaalu min al-ujuri shay'an wa innama baqitu baqaynaa bahdahum hatta nilna min ad-dunya ma naxaafu an yakuna sawaba a'malina bi mu feebaree ay xaritam ñëw di ko seet si fekk ko muy jooy jaay yu tar ñu ne ko yow looy jooy yow koy bégal yaa aba abdallah yow léegi nga ànd ak sa morom ya ngeen naa ni ci dexu yonent ba ca kaw sara nee na mu gën a jooyati nag bu ne ko lu waral lii mu ne waaw da ngeen a tudd sama morom ya ma àndaloo
sama morom yi ma àndaloon ngeen tudd ñoom ñëpp dem nañ te lii ma doon def lañ doon def te kenn amu ci ak pay ci àdduna man nag toog naa fi ndax moom mujj na gudd fan ba dem Koofa ba am fa xaalis bu bëri nee na nag loolu moo ko tax di jooy nag lim am alal ba tabax kër bu rëy ci Koofa nee na loolu moo ko tax di jooy ndax ñi mu àndaloon ñëpp muy saaba yonent bi dañoo faatu te def amuñu kenn bànneex ci àdduna nee man ma toog fi ba am alal damay ragal sax yàlla bu sama alal ji nekk sama pay ci li ma doon liggéey loolu moo tax di jooy. nee na mu daal di xool ci barab daal di gis su ma yusuru ila bahdil maali allazi wadaahu fi ruknin min addaari wa yaqulu wallahi ma shaddadtu alayhi wa saqa wala manatu anhum min saa'il. nee na fi mu ko waxee daal di ne gees ci biir kër gi mu nekk nee na mu gis fa jali xaalis yooyu jal ci wetu jënu kii bi nii mu ne xoolal alal yi yëpp ci xare yi mu doon xareek alal ji mu am ginnaaw bi la ko am nee na loolu nag moo ko tiitloo ba muy jooy waaye nag mu ne alal ji de mosuma ko takk denc ko ngir bañ koo feree kenn mosuma cee laaj itam joxewu ma ko nga xam ne kon ku tabe woon da daan joxe mu ne wa yastahiddu xabaab li liqaa'i llaahi bi sahrin laa laxma fiihi wa bi jasadin laa mawdaxa fiihi illaa wa bihi alkayu binnaari xatta fi rasihi wa maa zaalika yabxi wala yatawaqawu bil bukaay wa yuusi an yudfana bi zahril kuufati nee na ci lii la sax ba tawat si metti lool si moom nag muy waaj ngir wuy ji boromam di ko wuy ji ginnaaw boo xam ne nag yàpp amatu ci ak yaram boo xam ne amul fenn fooy laal lu dul ab ñaas-ñaasa nga fi ba ci bopp yi lépp dañ daan tàngal weñ di ko ci teg muy jooy jooy yu tar waaye mu ne su ma fi bàyyi ko bu leen ma suul nii waa Koofa di def di suul ci biir kër yi bu leen ma ko def booba ku faatu rek ci sa biir kër lañ lay suul wala ci mbedd mi bokk mu ne nag moom ab Xabbaab moo sos sunna su rafet mooy ñu génne sëg ya ba ca bitim réew ba ca biti dëkk ba ñu tafal sàmba fay suul keroog ba muy faatu la wax ne su ma faatoo na ngeen ma génne ba ca biti ngeen suul ma foofu naka mu ko def rek ku faatoo te ñu suul la foofu ba mu yàgg sëg yëpp maanaam néew yëpp daal di féetee foofu nga xam ne benn néewu suulatuñ ko ci biir dëkk bi mu ne kon nag Xabbaab sos na sunna su rafet foofu ba ñu roy ko ca mu ne wa yamuutu an salaasatin wa sabxiina sanata sabxin wa salaasina min hijrati waxat sanna linnaasi sunnatan xasanatan wa hiya an yadfanoo mawtaahum baidan an iddiyaari mu ne bi muy faatu nag mi ngi am juróom-ñaar fukki at ak ñett te loola mi ngi tombeek fanweeri at ak juróom-ñaar ci gannaaw gàddaay ga nee na mu def fa nag sunna su rafet mooy mu ne su ma faatoo dañoo yóbbu ca biti ba tax ñëpp di ko ci toppandoo mu ne am na ko nettali ne sirna maha aliin ibnu abi talib hina rajaxna min siffin hata isa kaana hinda babil kuufati wa isa nahnu bi xuburin sabhatin han aymanina fa qaala ma hasihi alxubur qaalu ya amira almuminin inna xababan ibnu arat tuwaffiya baxda maxrajika ila siffin wa awsa bi an tudfana fi sahili alkuufati wa kaana naasu innama yadhuuna mawtaahum fi afniyatihim wa ala baabi duyurihim falamma raaw xabaaban awsa bi an yudfana bi saahiri dafana naas nee na biñ jógee xareb Siffiina nga xam ne Sidna Aliou boobu moo nekk amirul muminin biñ demee bay dugg Koofa ci buntu Koofa dañ faa gis ay bàmmeel Sidna Aliou ne waaw bàmmeel yi nag ñu ne ko loolu dinañ koo yëgul waaye bi ñuy def Siffin booba daa fekk Xabaab ibnu Arata tawat moo ne ba ca biti dëkk ba ñu rob ma foofu ba mu ko defee nag nee na ci la ko ñëpp toppandoo ba tax moom ma bàmmeel yi ndax nit ñi dañ daa suul ca biir dëkk ba fa qaala radiyallahu anhu rahimallahu xabaaban aslama raqiban wa haajara taihan wa haasa mujahidan wabtuliya fi jasadihi wala ñu jël lahu ajra man ahsana amalan Seydina Aliou ci boppam moo ne ci yéemu ci jëf jooju Seydina Xabaab def mu ne yal na yàlla yërëm Xabaab moom de bi mu jébbuloo xam ne ngërëmal yàllaa taxoon bi ñuy gàddaay mu topp ndigalu yàlla moo tax mu gàddaay dundam yépp da koo jihaad yaramam yépp dañ ko ci nattu di ko ci ñaas waaye na ko wóor ne yàlla du sànq mukk yoolub ñuy jëf lu baax su ma danaa minal xubóori wa xaara ba mu ko defee nag moom Seydina Ali mu daal di
jege si bàmmeel yi daañu wax ne assalaamu aleykum ahla diyaarin min almuminina walmuslimin antum lana salafun ay mutaqaddimun wa nahnu lakum tabahun amma xalilun laahiqun allahuma ixfir lana wa lahum wa tajawas bi afika hanna wa hanhum tuuba liman zakara almahat wa hamila lissalihati wa qanaha bilkafaafi wa arda allahu azza wa jalla nee na nii la ko Seydina Aliou ñaanale keroog ba mu faatoo ba denc ko ba mu delsi ba tolloog moom mu laaj ñu ne Xabaab moo ne fii mu ne ñii day jar nañoo sant ndax moom day dundam gépp da koo jihaat te dafa gàddaay topp yonent bi ngir wut ngërëmam te bi muy dugg ci lislaam xemmem yoolu yàllaa tax kon nag yal na yàlla yërëm leen yéen ñi tëdd fii moom ne ñëw yi la doon wax yéen de da ngeen ñëw jiitu rek waaye ñoo ngi ñëw léegi topp seen ginnaaw balaa yàgg rek ñu dab si leen kon yàlla yal na nga yërëm leen te yërëm nu ñun ñii ñu ñëwagul yàlla nga nu jéggal te jéggal leen waaye Tuuba texe ñeen na ku fàttaliku yàlla ba waaj ña Xabaab mi waaje mu jëf-jëf yu baax ngir taseeg boromam te doyloo la ko yàlla joxoon ba xëy daje ngërëmal borom radiyallahu taala anhu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh